22 mu ne ko boobaa nuy def mu ne ko dañ lay jiiñ ku néew yi bokk man di jiiñ ma ku bari bokk teen ca làmbaay damel ca kajoor doon ka fa tamma ñu ne ko noonu mooy nan mu ne keef gi kaang laa Cheikh Rafa lay wax faa gi fóore laa taa tomb ki tëfsir naa alxuraan nit ñi musuma mooy yàlla looloo garaaw nag musuma mooy yàlla juy dëgg te yàlla seere ko looloo garaaw Cheikh Rafa la ngoog laan bi mi leen jëlee te mu di ko def ñaari rakk ku dul suñ tubaab moo la dàq julli moom Cheikh Rafa suñ tubaab nu koy defee mun ko nigal ma ñëw fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor la gisee ak sëñ Tuubaa wàccaay waat ba ma ko yëf yëpp ba ca ñaari fukki fan ca weeru koor te gi gis Bàmba jébbul door a am muy yaamay moom àddina ak alaxira te mu wax dëgg ci moom moo gën a wér maa lay moom moo lay moom tey ma rey la mbaa nga rey ma mooy moom yaamay maa lay moom yaamay moom borom day bari bokk bari alal bari wér amu des amul juddu dañu réer te du réerale su sukkee ne yaamay moom wax na dëgg Cheikh Rafa looloo ko dal ci sëñ Tuubaa moo di jàmm ji ba mu ko waxagul ku moom nit da ko rey mbaa nga yow kenn loolu xew fukki fan ak juróom-ñaar looloo xew fukki fan ak juróom-ñaar Mbàkke Kajoor muy Mbàkke Kajoor fa ñuy wax jigis Bamba mu ca gis Bamba di ñaar fukki fan ca weeru koor bisub dimanche Bamba ji fa la sosoo fekk na fa fanweeri góor ak juróom-ñeent taxul Bamba ji soso masala lañ doon laaj ak ku leen xamal ak ku leen gindi ak ku leen ndax sëñ Ibrahima Sarr dafa duggul xalwa xanaa kon Baye Adama jaayante gee xewoon ca ron garab ga moo dellusiwaat fekkoon genn gee genn gi rekk la loo gisoon jaayante aman ko ca ba dara xandax ak unay ne yeman jaayante googu la Cheikh Rafa indiwaat soo gisee bu ñu demee Arafa dañuy gole bi tëkku sànni tisbaar boole ko julli loolu Baye Fall mënu koo génn déet su fa julli fajar déet su fa julli timis Arafa da ngay boole tisbaar jëg tëkku sànni yi gole be ko lii ñaari rakka muy ñeent ku ñu tasaaroo fu waaye xam jëm fa kon Cheikh Rafa feeñ na fépp Cheikh Rafa la ñëw foofu boo demee ci Omar mii maamam fukki maam ak ñaar moom diggam ak Omar moom Cheikh Rafa fukki maam ak laa yaar waaw Demba Ñare Njaay ba ca kere ba ca Omar fukki maam ak ñaar la Cheikh bi likki ni suñu taa yaamay moom addina nga laaxira mu ne ko moom nga nu muy doonee mu ne ko dama laa jébbal saa bopp addina ji ak àllaaxira yar ma yéege ma yeggale ma ci yàlla marale ma ak suñu borom su may kafantu dogal yàlla yi wàcc ngërëmul yàlla loo xëy xarab niwut ci ginnaaw njëggalum yàlla moo xëy topp ci niwut ci ginnaaw esaba eqaba esraaj njël na maay bàmmeel ñaari cause yi tàmpe ci biir ci dënnum nit ba mu meew moom nàmp woon ci yaayam génn bu mu ma dal bu mu dal ko kumaro ci sukk jébul moo di Cheikh nag sëñ Tuubaa ni ko Ibra Fall loolu ni nga ko bëggee lu muy demee noonu mu ne ko loo waxandu su la ba mu la wanee ne la ñetti fan ak ñetti ay bis ak ñetti weer moo di sa diggante xot bu temps jamono nga ne xeeb naa ko bokk ci waa asuma dëri laa bëgg muy la bu ci dugg ku ma mës a gis gars yi ñii nga bëgg a dugg waaye dangaa dem ba yàqule fekk la ci mbaa ma tin la te bëgguma yow dara yàqal la naa ko taxañ yow ko defal la ko ñetti fan soo min ko bëgguma yi ñii waaw bëgguma yi ñi ngay wax ba dara di laa bëgg a bokk dem ba seen première waaw dem ba sëñ Tuubaa jiitu waa Badar di xaatimu nabi na di xaatimu rasulullah xam nga sëñ Aline ñett buñ dee tukki ki jiitu suñu ne dëpp leen dellu ginnaaw ñibbiwaat ca kër gi ki desoon ginnaaw mooy jiitu am déet waaw loolu day wér luy war loolu moo wér kay waaw da nga naan yàlla rasulullah yi ahmadul xadim te nag da nga naan xaadim rasulullah yi sëñ Bamba ca kanam ñaar yee am déet waaw Cheikh rek sa daal di dikk na mun ko loolu li ma la koy jaayee mooy fanweeri at ak ñett yoo xam ni dooni bëgg naa dara dooni bañ naa nanga amee lu ma la dara nag lu weesu su ma la digalee noppi naa ci loolu war a suñu bilaat fii di Baye Fall waaw suñu bilaat bi suñ mu doon te toogee dañuy Baye Fall mbañam yaar rek la ndigal bàyyi ko kër suñu toit dugg kër Cheikh Rafa delluwaat kër suñu toit te fa jiwut lu dul loolu lu dul loolu dagal na ci Baye Fall loolu gis naa ko moom mbind ma waaw kon firi na Baye Fall waaw mu tënk ko ci yett yooyu sëñ bi tënk ko ci yett nga xëy ku mu gën doo murit bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati ku mu gën doo murit lenn lañ cee sariya rek gaa yaa ko xam ñoo ko jàng xëy na wala boog xam nañ ko noonu li nu doy mooy dugg ci oto bi bàyyi ko Touba di raam di ñëw war ci hélicoptère nga xëy amul Saint-Interdit di ba noppi wëlbut ko xamul aéroport fu ko neex lay wàcc kon loolu mooy Cheikh Rafa loolu suñu saan jàngal nañu ko
sëñ Saliou moo ne Baye Cheikh Ibra Fall mooy hélicoptère. Baye Cheikh Ibra Fall mooy ambulance. feu rouge. sens interdit. circulation bu xat. ambulance yoonam. fu mu liite gars yi may ko. hélicoptère fu mu neex wàcc fu ko neex wàcc fu yitteem jote mu wàcc kooku Cheikh Ibra Fall la sëñ Saliou doon la wax. maam Cheikh door a ñëw ci sëñ Tuubaa nag ni ko waxal. mun ko fanweeri at ak yett laa la koy jaayee. sëñ Cheikh Ibra Fall ni ko wàññi ko ba ci yett. ñu wax ba jubóo ci yettaat yi Cheikh Ibra Fall liggéey ko ci yettaat yu manqué juróom-benn weer. fukki fan ak juróom-ñaar di bisub gàmm. ñaari at ak genn wàll daanaka. waaw ñaari at ak genn wàll fukki fan ak juróom-ñaar di ci weeru gàmm bisub altine. suñ taa woo ko ci pencum Daaru Salaam woo sëñ Musaa ni ko jàngal maraaxib. jàngal. muy jàng di jàng maraaxib sëñ Tuubaa woo Cheikh Ibra Fall ni ko yéegal ci kaw laal bi. musu ko digal lu mu deful. musu ko fekk ci lu muy teree. li sëñ Tuubaa ni yàlla musu digal lu ma def musu tere lu ma bàyyi. mu déggoo moom sëñ Amady. tubarkalla waaw sëñ Tuubaa dani yàlla musu digle lu ma def musu tere lu ma wax. sëñ Mbàkke Juuf ni ko boo gaaw di àdduna ngi tukki mun ko waaw kay yi diglee. ñu di ko def loo mës a génn la yàlla lu mu digle ca la ma fekk. lu mu mës a tere musuma koo laal saal ko musuma ko xool ak bët kon diglewul lu ma terewul lu ma bàyyi. diglewul lu ma def. lu muy tere laalu ma ko lu mu digle ca la ma fekk. Cheikh Ibra Fall ni ko waxal. mun ko loolu rek laa la koy jaaye Cheikh Ibra moom jàng ko ci ñetti at yu ñaari at yu manqué weer ñetti at yu manqué juróom-benn weer bisu altine mu woo ko gërëm ko waaw ñetti at yi ma tut sëñ bi su ne ci biti di jàng bisu ci maraaxit di jàng Cheikh Ibra Fall ci kawlal bi suñ tay yenu fulku bokk kaamil yenu kaamil bokk fulku jublu penku ni cey mën a Ibra Fall mii sëñ bi su ne ko loolu bare na di mu ne ko waaw daa xam fi ma yàlla teg ma nangu dogalam yàlla ci man nangu ngërëmul yàlla ci man xam ne fa bawuma fa kenn ku mel ni man fi ma romb ci pays bawuma fa kenn ku mel ni man fi ma ñëw ci daaru dunya fekk ma fi kenn ku mel ti mel ni man maa la melal ni ma mel ndax diwum doom moo dégg la borom diwoo la ko diw tubarkalla ba adama xëy naa leen tubarkalla est-ce que mel na day mel na sa laaj bi am na solo lool de ndax gis nga tubarkalla mu ngay xam naa ba adama kon day kooku moom mooy lépp daal wax kay bàyyi waaw ndax daal maanaam li arab di wax islaahu daarayni kooku mooy sëñ Tuubaa waaw ci looy duuti fa la ne ndax bi mu nee Cheikh Ibra Fall loo fi amul yaa ko wutul Cheikh Ibra Fall da ko ni loo fi amul yaa ko yorul bisimilah loolu da jaayante gu rëy la moom loo fi amul yaa ko fuutul mu ne ko loo fi amul yaa ma ko yorul mu ne ko bu yàlla xamoon fu ma xamoon fa yàlla dama fekk mu ne ko damaa topp tàng moom dugg ci sa jëmm ji boo ko génnee ma dem ci yàlla amu ci ku dul yàlla soxla yàlla wax na loolu sëñ Tuubaa waaw si ndi di mi yàlla daa jàkkalu sëñ Tuubaa ni ko waxal koo fi tudd dara jaam rek ma jox la ko ci Poroxaan maam jaar di jàng xasida gu ñor say fiiw Abdou Khadre Jilaani ko liggéey boo ko jàngee benn yoon 4 kilomètres yu carré la lay garanti dara du la yàq si ndi di 40 kilomètres yu carré la lay garanti bii 40 te fu ñu koy jàng kenn du fa dof moom si ndi di fi ñuy jàng si ndi di dof du fa yewoo tubarkalla yàlla ne ko ku fi tudd dara jaam ma jox la ko sëñ bi teg liif teg laam teg asaqer mun ko déet ñi ma bindee tax ma yow mun ko bëgguma kenn ci ñi ngay bind bëgguma ci kenn yow dong laa mos a siwóor yow laa bëgg a doon ku dul yow bëggumay kooka waaw sëñ yàlla ne ko may naa la dara yee yàlla fu ma ñëwtu yaa fay ne te voilà kenn ñëwati ci man wax ak yow koo fi indi du fi ñëw te koo jëriñu ci sama njëriñ du jëriñu tubaab bi génne ko ci charni numéro 4 mooy yëf laam asaqer tubarkalla am na solo bil Moustapha la wax ni si ndii di yàlla waaw boobu bi xalili ko yow sa xarit bi yow yàlla Ibrahima yàlla mu fab dara jox seen fa loolu bisimilah tubarkalla ba adama est-ce que loolu am na solo léegi nag yow nag suñu borom taw feexal la waaw nga mas maa wax ne ma bi ngeen tollee ci ndaw dëgg-dëgg mooy fi ndaw di toll di liggéey amu leen mel ni métier lu may kuñ na man na ci Cheikh Ibra wala Cheikh Ibra Fall mandal na ko waaw ngeen di def lu ngeen liggéey ak li ngeen bay di ko jox ngir lu mu leen wax ci Cheikh Ibra ak lu mu leen jëriñ léegi nag Baye Mor Ndiaye tomb der nga xam ne fanweeri at def ngeen ko te adduna bépp nga koy dégg di dégg tomb te xamuñu lu waral tomb kan mooy Baye tomb Baye tomb Mor Ndiaye la tudd di bokkam ñi sant Ndiaye ñëpp waaye jaayante gum jaayante gi Cheikh Ibra Fall jaayante mu jaayante ko moo tax defe nañu amul mel mbokk
déggoo kenn kuñ la nuyoo leen ni li kii moom Mor Ndiaye tomb del seen i bàyyi bokk ak seen ñaari maama bokk ak maay ni jaayam déggoo Mor Ndiaye kenn am ko kenn gisul jarbaatam kenn gisul doomi baayam kenn gisul tub jigéenam ñu néew a xam ci askan bi mu bokk lu dul Mor Ndiaye tomb del rek di def loo xam ne nii góor ñi ko mas a wàccaale ci àddina bëriwut ku dul Cheikh Rafal ñu ko melal li mu mel Mor Ndiaye tomb del waaye ñëpp la bokkal boo demee njare ñoom la bokkal waaw waaye Baye Mor bi mu ñëwee ci daara ji Cheikh Rafal da ko boole Baye Mor Ndiaye dàng waaw ñaari Baye Mor la Mor Ndiaye tomb del ak Mor Ndiaye dàng Mor Ndiaye dàng daaraam dàng da caane ñu ne Mor Ndiaye ma ca dàng ga Mor Ndiaye tomb del mooy Mor Ndiaye mi daana woon ci téenu gébb Fall fanweeri mètre ak ñett te kenn amutum ndox sëñ Tuba Cheikh Rafal ñëw ni génn mu du ma génn te amoom ndox ne ci biti soxla ndox ma ne ci biti soxla laalam ndox na ñëw mbaa du ma ñëw te demut ci teen bi ngir ñu yor ko andu tokki goj moom Mor Ndiaye moom boobu lu xewoon waaw kay boobu dañuy bënn teen bi ci gébb ba am teen bi am fanweeri mètre ak juróom mag ñi ne fanweeri ñeey ak juróom yor sàqi mbóoyo mi takkar naase ñu naan gutti ndox yi ñu yoroon marte xamatu fu ñuy rootee ndax booba daanañu am Touba Fall daanañu fa am ñetti fan duñu am lu ñu naane dañuy ñëw ngaabu wala ñëw Mbàkke naan fa ba mànde tànk seeni mbuus loola yoon wutiwaat Touba Fall waaw Touba Fall gébb boobu gébb daaru muy it la tudd waaw da ko Cheikh Rafal sañcee ca diwan si daa xool baag mu ni damaa muy dëkk bi waaye ci këll bi laa dëkk ci ki mu ju këll bi waaye digg këll bi jarbaatu Rasulullah ak borom Touba dana ñëw sanc ko bu déwénee ca déwén su sëñ Mor Fati Touré ñëw sanc Madina Touré borom Touba ñëw fa rëdd ak sëg ya ni ku ñu fi rob malayka yi laaj ci bàmmeel xamuñu Madina Touré bàyyi tomb ñu génn ci biti tëdd Cheikh Rafal fekk gas nañ ba am fanweeri mètre ak juróom Cheikh Rafal bàyyi ko njakara ma jéey di timpas bàyyi soo defaal ji xadd te Cheikh Rafal daa xorom woon boo ko gisee yow sax da ngay xorom yow pas-pas ba réy nit boo takkee sa tubay buumu diis boo sukkee ci kanam boo jógee tubay ji di dikku ndax pas-pas bu réy bi kenn du takk fi moom waaw buum goo takk boo ñëwee fi Cheikh Rafal mu tekki ndax ne dama sa pas-pas bi dañuy bañ kenn bu nuru maag pas-pas ak man fa ma fase gune joti fa loolu la wax bàyyi toog mu ñëw toog tëdd Cheikh Rafal wax baag mu tim leen ni bis ba jàmm ngeen ñu ne jàmm rek Fall xam nga baatu bi jàmm ngeen mooy asalaamaaleykum baatu bi salaam waaye Cheikh Rafal da ko tënk ci jàmm ngeen lasma wal osna Cheikh Rafal tënk ko ci ñëw leen baatum ñëw leen dégg naa baat bu mu daan bëri lu mu daan wax la waaw jàmm ngeen ba jàmm ngeen ñu ne jàmm rek na mu ñëw leen doom noonu lay wootee waaye duñ diwkaay déedéet day ñëw ni mbaa jàmm ngeen ñëpp ni jokket jóg ñii boof ñii tëdd ndax xorom seeg taar bi ak baatin bi bu ne mbaa jàmm ngeen ñëpp yëkkati ko mu naa doom ñëw leen ñëpp jóg baatum ñëw leen nag jiin la ak waaw ak laam ak yaa ak noonara muy lasmaal osna juróom-ñeent fukk la ak juróom-ñeent waaw jiin ñett la waaw juróom-benn du juróom-ñeent laam fanweer ñeent fukk noonara juróom fukk du juróom-ñeent fukk juróom-ñeent baatum ñëw leen a ngoo bi sëñ Tuubaa ñëwee ci géej gi ba ñibbi si ca la ko tontu jiin nga la fam ne yaasir wu jóodi kulli bi jóodi wajal wu jóodi faw xala daay waaw nga mu ne yaasir wu xoodi yaasir wu jóodi kulli bi jóodi bi leen te ay laam nga mu joxoon réew mi 66 bilaadi moo am juróom benn fukki réew juróom benn moo am ci monde bi gaarum Ndakaaru ba gaarum mu Mali juróom-ñeent fukki gaar laaj juróom-ñeent Cheikh Rafal foofu la tënk fépp la woote bi tàmbalee muy baatum ñëw leen boo dee dee indi ci tubaab juróom-ñeent fukki gaar yi juróom-ñeent mat waaw mu ne lakin xunaadi kulul bilaadi ilaa imaadi bilaa jàllaay ñu ne rek mun yàllal bari yaa ahlul baari xoojoolil bari sa xay yàlla na ko téel sa loxo mun ko ndax la mun ko yëngal nga géej ji koo gis sa kër texe na koo gisul kër mu nga kër tubaab bi kër sëñ Tuubaa ak kër tubaab bi ku ñëw sa kër mucc na ku ñëw kër tubaab bi muccagul mu ni Cheikh Rafal mu ne man ko kon nag woote naa gaa yi ñëw si ne naa